salli ya rabbana wa saliman halama huwa lil khalqi rahmatun wa sifa'un. ba tey ma ngi continuer ci lay gi nga xam ne ma ngi koy lay ci kaw yahud yi ak nasaraan si dégg nga bayti bii nga doon wax démb sama téere bi andi na ko téere bi ma andi woon démb moom moo ko andiwul waaye téere bi moom bind na ko dégg démb maa fàtte woon téere bi dégg nga de am si noonu la léeg-léeg fa am ay bayti yoo xam ne dañ ko ciy rotal yi téere andi ko yeneen téere yi duñ ko andi mën naa amit fekk ma ngi ci woon ca cosaan borom moo ko ci defal mën naa amit fekk am yoo xam ne fa am kay borom xam-xam bu mag bu am leer comme moom gis ne lii jaadu woon na ko mu def ko ci loolu itam mën nay nekk dégg nga waaw jaadul mustafa wa amana bit taquti qawmun hum hindahum surafa'u qatalul anbiya wa taqasul hij la ala innahum hum sufa'u wa safi'un man sa'ahu al mannu wasal wa arduhu al fumu wal qisa'u nee na jaadoo weddi nañ al mustafa yonent biñ tànn wa amana ñu gëm bi taqooti ci taqoot xawmun aw nit te kat hum ñoom nit ñooña weddi yonent bi gëm taqoot hinduhum fa ñoom yahud surafaawun dégg nga ñun màggal lañ surafaawun ñun màggal lañ maanaam ñooñu ay sang lañ ñun màggal ci ñoom def leen ñu ay boromi xam-xam jiital leen ñoom ñoo jàng melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko daal di ko nëbba ngir xañaan di jaamu jibti ak taqoot nga xam ne xërëm yi nekk ci mag wala ñu ne taqoot mooy lépp loo xam ne lu ñuy jaamu rek te duut yàlla dégg nga waaw am na ñu ne it jibti ak taqoot ay xërëm lañ yoo xam ne dañoo ay xërëm lañ ci xërëm yu mag comme ni fa laata nekkoon ak wusa jibti am na góor tuddoon jibti ak taqoot loolu itam wax nañ ko waaye daa am na ñu ne taqoot nag moom kullu maa ubida min duunillah rek lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu te fekk duut yàlla loola mooy taqoot dégg nga de mu ne nag weddi nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nañ taqoot ay gaa yoo xam ne ñun màggal lañ ci ñoom loolu mooy lan Abu Sufyan ibnu Harbin bi muy nekk ci kéeféer ga boobu duggut ci diine l'islam dafa ñëw ci yahud yi ne leen waxal leen ma ñun suñ diine ji ñu nekk ak diine Muhammad yi jan moo gën kilifa yahud yi ne leen yéen loo leen di def yéen ci lan ngeen ne ñu ne ñun de dégg nga dañuy teral gan te ñoo yore mbëkk néeg ak kaaba gi ñooy nandal xujjaan ñi ñoo leen di jox ñam ci jamonoy aj gi yëpp dégg nga mu ne kon kay yéen seen diine ji moom moo gën diine Muhammad ji ñu wax leen loolu ngir ak jeng daal di leen seen yàlla yooyu ngeen nekk di leen jaamu continuer ngeen di ko jaam parce que yéen a nekk ci dëkk kon gëm weddi nañ yonent bi gëm nañ taqoot dégg nga xatuloo rey nañ al anbiya ak yonente ya wa taqasoo sakkal nañ ak jaamu alhij ba yëkka ba ala dama ne innahum naka ñoom yahud hum ñoom donc asufaaw ñooy way manki rey nañ yonente yi ni ki Sakariya ak Yaxya ñoom la ne rey yonente yàlla Isa ñoo ko rey ñoo ko rey ñoo wax ne rey nañ ko yàlla day ne reyuñ ko moom moo ko yëkkati dafa leen niróoleeg beneen waaye ñu jàpp ne moom la daal di ko rey dégg nga de yonente yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ñoo doon fexee pour rey ko waaye mënuñ ci moom dara ndax yàlla moo ne wala yax si mu koy naas kon kooku yàlla ko garanti xeewu nañ benn bés rey juróom-ñaar fukki yonent ñoom yahud juróom-ñaar téeméeri fóode ay borom xam-xam ñëw di leen waar ci ñaaw ak liñ def ñu boole leen te daal di leen rey xaali jëf jëboon jooju ñoo ko def ñoom ñoo sàkk di jaamu yëkka bi nga xam ne Moussa Samiri moo ko def moom moo leen ko defatuloo jamono yonent yàlla Moussa comme ni nga xamee ne yonent yàlla Moussa yaayam dafa ko def ci kees da di ko sànni Moussa Samiri moom yaayam bi nga ko jotee te Firawna ngi rey doom yu góor yi moom dafa koo jël sànni ko ci àll ba kooku nag Jibril moom moo ko fay fekk di koy jox lu muy lekk dégg nga waaw yonent bii nag moom Moussa nag moom Firawna moo ko for yar ko ci kër ga loolu tax arab yi di léebu sax da dina kéemaan dëgg la ku Jibril yar mu nekk ab yéeféer weddi yàlla ku Firawna yar nga xam ne moo gënoon a mbëru gën a sori yàlla mu yàlla nga nekk ab yonent kon nag ñu ne duut ci nit ku baax yar la rek moom mooy tax nga baax du nit ku bon yar la mooy tax nga bon waaye tawfiq ak yàlla daal mooy tax nit baax mooy tax nit bon dégg nga de mu ne ñoom dëgg ñoom ñooy ñu manqué dégg nga léegi nag
bu waxee ne yahud ñoom ñoo ñu manqué kon dafa léeg-léeg xel yi danañ jax-jaxle ndax da nga wax ne am na ñoo xam ne ay yahud la ñoo gëm nañ Moussa jamono yonente yàlla Moussa fekkee hun jamono yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàkk di ko weddi kon ñooñu biñ gëmee yonente yàlla Moussa ñooñu ñu baax la woon la tax nga del di wax ñu manqué lañ mu andil la li tax mu ne la dañoo manqué mu ne war safihun aji manqué man mooy ka nga xam ne saa woo naqa dina ko al mannu dégg nga gâteau buñ jambeelem wa salwa ak yàpp gëmment wa ardaahu gërëm loo ko al foomu laaj wala xisaaw ak soble loolu kay mooy manqué te ñoom ñoo defoon loolu ñoom ñi àndoon nag yonent yàlla Moussa ba nekkee ci seen ngëlëm taani ga dégg nga buñ xëyee di dox suba ba jant soo fiñ nekkoon rek la ñuy ne duñ ko passé dégg nga loolu ñu nekk ci diiram ñeent fukki fan diir boobu nag ñu ne léegi sonn nañ ñaan yonent yàlla Moussa ci boromam mu wërsëgal leen lu ñuy lekk yàlla wërsëgal leen aw ñam boo xam ne dafa koy bàyyi ko ci asamaan ñëw di tag ci garab yi mu ab gâteau boo xam ne lem lañ ko jëmmee ak yàpp ngëmment ñu di ko tayu ci garab yi di lekk mu neex lool buñ bëggee naan Moussa da di dóor ci xeet bi ndox génn ñuy naan ndox mu sedd moo xam ne kenn musu ko gis ñu toog ba mu neex leen daal di ne ñoom loolu mënuñ cee dëkk nan ñaan Moussa ñaanat yàlla daal di leen andil loo xam ne suuf moo koy saxal yàlla ne la kon nag wàcce leen Misra bu ngeen demee danañ fa gis loo xam ne suuf da ngeen ko saxal waaye da ngeen bay ñuy bay ay soble ak i laaj ak i pooro ki sab di ko lekk mu ne ko loolu kay manqué la mu ne manqua googu lay wax ci ñoom waaye waxuma comme li sa xel mi xalaat mu li at feesa leef na bil xabisi ci aji bon min hum ci ñoom bu toonun ay biit fax ya moom lu bon loolu naarun safara tibaaquwaa ndëppaayam al am haw mooy baljet bi seen lekk yu bon yooyu ñoo doon lekk dégg nga moo fees ci seen biit yi mooy soble yeeg laaj yi moo fees ci seen biit yi ba yàq seen baatin bi moo tax ba léegi sax mënutu ñooy gëm yàlla law uridoo su fekkoon na namma leef na fi haali sabtin ci mbiram samedi ma bi xayrin ci yiw kaana dana nekk sabtan samedi la day moo fa ñoom al arbihaaw di àllarba ñoom njawoot su fekkoon ne bés bi leen yàlla jox muy bésab samedi yàlla jox leen bés boobu muy seen bésab màggal seen bés boobu la leen tere dégg nga ne bés boobu bu jotee bu leen liggéey bu leen jaay bu leen napp bu leen rëbb bu leen def dara muy bésab feet ci ñoom su fekkoon ne yàlla na motanu ci ñoom aw yiw yàlla àllarba la leen du jox waaye du leen jox samedi li tax yàlla jox leen samedi mooy yàlla dafa nam ma ci ñoom musiba parce que sabti baatab sabtu lu muy firi ci luxa arab mooy alqatu ak dagg dégg nga ngi wanee na yàlla nar na leen a dagg ci aw xiwam dégg nga wasee ci ñoom mbugal ak musiba ba faw looloo tax mu jox leen bésab sabti waaye su fekkoon ne yàlla ci moom ñoom nam na ci ñoom yiw bésab àllarba lay tegtal lay andi bésab àllarba nga xam ne bés la ci lañ bindal leer bés buy junjee yiw ñu xam ne ñii ci ñoom yiw lañ nam ma ci ñoom comme ni mu def nasaraan yi fa leen a jox yawmul ahad te ahad mooy firi ak wéetu fay tegtale ne ñooñu ñu bennoo lañ te ñu sax lañ te ñu wéetoo lañ ci jëf yu baax yi ñu bennoo lañ te ñu wéetoo lañ ci jëf yu baax yi comme ni mu joxee julli ñi bésab aljuma nga xam ne ña ngi ko xare ci ittima ji firi ak daje muy tegtale ne ñooñu ñu mën a booloo lañ ñu mën a jokkoo lañ waaye ñoom nag bi leen yàlla joxee bésab sabti ba te sabtu alxatxu lay firi ci luga loolay tegtale ne yàlla na mu ci ñoom yiw nasaraan bi yàlla na mee ci ñoom yiw bés buy tegtale yiw la leen jox jullit ñi bi yàlla na mee ci ñoom yiw bés buy tegtale yiw la leen jox waaye nag ñoom ñoo jalgati ci bésab samedi ba waaye bésab samedi ci boppam sax bés buñ barkeel la dégg nga de lu tax bésab samedi ci la yàlla commencé bind àdduna bi wuutee nag ñoom li ñu wax ñoom yahud dañ ne yàlla bésab dimanche la commencé bind pare aljuma noppali samedi waaye yàlla samedi la commencé pare aljuma dégg nga de bind gi yëpp ma ngi am ci juróom-benni fan ci sittiyaami juróom-benni fan yi nag ñoom dañoo wax ne aljuma samedi dimanche la dalee xem aljuma waaye samedi la dalee xem aljuma kon samedi ci boppam bés bu barkee la ndax bés la boo xam ne ci la yàlla commencé bind xaalam bi waaye nag ñoom yàlla na mut ci ñoom yiw moo tax mu jox leen bésab samedi boobu nga xam ne ak dëgg lay firi ci loxo ba pare ñoom ñu soppi barkeel ak samedi googu daal dina yàlla commencé wul samedi àllarba dimanche la commencé moo tax mu ne woo moom samedi ci boppam sax yow mun barak bés la mu barakun buñ barkeel ndax ci la yàlla commencé bind xaalam waaye xii la waxee ne li tasrifi ngir soppandeku gi fii ci bés ba minal yahudi ci yahudi ixtidaawun jalgati la waaye nag soppandeku gi nga xam ne yahudi soppandeku nañ ko di liggéey di napp ak di jaay te yàlla tere xoon na leen ko ci bésab samedi loolu jalgati la moo tax yàlla def leen lim leen def
dégg nga léegi nag buñ demee di napp ji ci géej gi bés ba dul bésab samedi duñu am ay jën yu bëri duñ jàpp daal waaye bu samedi jotee yàlla fay yenk wala jën yi ñoom ñu bëree bu ci géej gi bay génn ci tefes ñoom nag ñu dem ba loolu ñu daal di ci xaat mu naqadi leen torop ñu léegi nag bu aljuma jotee ñuy gas ay kàmb ci tefes gi ay pax buñ gasee ay pax ndox mi daal di dugg ci biir pax yi bu jën yi ñëwee dugg ci ñu daal di defaale ay mbaal ci biir pax yi bu jën yi ñëwee dugg ci dégg nga ci bésab aljuma bi léegi nag mbaal yi ñu ci duggaloon ci biir daal di leen jàpp bu samedi jotee duñ ko dindi seeti ñuy xam ne jàppan waaye duñ ko dindi si ñu ba dimanche ñu ñëw jël ko léegi ñuy wax li rëbbuñ samedi waaye rëbba nañ samedi dégg nga wax parce que samedi lañ ko jàpp léegi noonu la ñuy def ñu di ko am ñenn ci ñoom ñu ko def dégg nga bi ko ñenn ci ñoom defee gars yi dégg nga dara daru leen beneen kuréel it daal di jóg daal di ne lii kay kon ñu ne suñu neexee ñu daal di jóg def ko ñii def nañ ko dara daru leen yàlla duñu ci mbugal beneen kuréel daal di dem ñoom it fekk leen ci loola di ko def bañ mat sulu sa seen nit ñi ba nga xam ne léegi boo xaajoon ñi fa nekkoon ay yahut soo ko xaajee ñetti xaaj sulus ba yëpp bokk na ci ñuy def jalgati googu muy ñu mat fukki junne ak ñaar ñoo xam ne ñoom dañuy def noonu méthode boobu dañuy nëpp samedi beneen sulus ba ñëw di leen tere beneen sulus ba ñoom tere bokkuñ ci ñoom terewuñ leen loolu beneen sulus ba sulusam ñaareel bi bokkuñ ci ñi napp waaye terewuñ leen beneen sulus ba nag mooy sulusam ñetteel ba ñoom daal di leen beru daal di ne ña ngeen di def jëf jëboon ji ñun dootuñ jokkoo ak yéen sax daal di beru ci seen benn béréb daal di def am miir seen diggante daal di ne ñun bokkutunoo ak yéen dara ndem da ngeen a def lu leen yàlla tere bi mbugal ma ñëwee ca jamono yonente yàlla Daawuda dégg nga ca dëkk bu ñuy wax Aylat ñii neen dëkk bi Arihan la tudd dégg nga de waaye daal lu ci mënta kaam ci tefes ak géej gi la jóge la jegee ku jógee moo Misra di xaaj si bu dee ci géej gi nga jaar da nga romb dëkk bi moo tax bu suy bi muy xaji comme moom Misra la dëkk bi muy xaji romb na Aylatu dana la ko nettali xaale ci dëkk yi buy wax xajam gi fay wax dëkk yi nga xam ne romb nañ yëpp Aylatu ci dëkk yi mu romb ci la bokk dana ko tuddaale ci biir téere bi dégg nga bi mbugal ma ñëwee yàlla daal di mbugal xeet ba yëpp mbugal fukki junne ak ñaar yi doon napp ñi nga xam ne ñoom dañ leen a beru woon def seen mbir ñooñu mbugalu leen ñi nga xam ne nag ñoom nëppun woon waaye beruwuñ te terewuñ leen ñooña nag la xuutee bi nekk Ibnu Abbas dafa ne moom xamu ci dara xamul ndax ñooñu yàlla dafa leen mbugal wala yàlla dafa leen baal waaye li wér daal mooy ñi nappoon moom mbugal nañ leen ñoom lañ soppi golo yi ak mbaam xuux yi ña ca doon ay xele ñooñu la yàlla soppi ay golo ña ca doon ay mag ñooñu la yàlla soppi ay mbaam xuux dégg nga wax moo tax mu ne ci seen soppandiko ci bés boobu jalgati la moo tax mu ne fa bisul bin ci sababu si tooñ min hum moo ci ñoom yahut ba kufrin ak weddi xadatuhum la leen jéggee tey baatu yu teey fii tarki na nekk ni seen ak bayi yu teey yooyu ibtilaawun ak nattu xaraamal gi yàlla xaraamal ci ñoom yu teey loolu ak nattu la waala la si na haado xaram naa kulla tayyibatin loolu la boobu loolu lay nattu dégg nga jalgati gin jalgati moom moo tax mboolem ñam yi teey sax yàlla da di ko xaraamal ci ñoom xudi woo wareef na leen ñoom yahut dégg nga de yahuti Medina Banu Qurayza ak Banu Nadir xudi woo wareef na leen bil munaafiqiina ci naafiq yi bu see ne waxal yanfiqu ndax dana naafiq dégg nga assaqaawu aji texee di ilaa xala safiw lu mooy ci kaw aji manki ndax koo xam ne moom ku texee di la mooy naafiq moom ku texee di parce que safara lu jëm dégg nga ndax naafiq yi ñoom moom dara ko asfal ci safara kon nag ñooñu texee di ndax ku texee di dana mën a wor lu mooy ku manki yaxoor yi bi leen munaafiq yi waree da ngay gis rek fa ngay xamee ne ñoom ñu manki lañ dégg nga de waa Quraysh Abu Sufyaan ak i gaayam dañoo dajale waa Makka ak giir yu ko wër yëpp muy Habasan ak Xatafaan dajale def armée bu mag pour xeex ak seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafiq yi nekk ci Medina itam ñoom it dégg loolu dem jokkoo ak ñoom pour xeex ak yonent bi ñëw wax ko itam yahuud yi nga xam ne dañoo nekk fii ñu ne ñun ñëpp danañ booloo ak yéen te danañ leen dimbali ñu xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba génnee ko Medina su ko defee yéen cër bi ngeen amoon ci Medina ngeen xam ko parce que moom moo leen ko xañ naafiq yi ñoom li leen dugal ci diine l'islam moom mooy ak forcé rek amatuñ pexe dégg nga yonent bi noonu leen moo leen tax a dugg ci diine l'islam waaye seen xol yi gëmuñ ko
ñu ànd ak Xawasaan ak Xatafaan ak waa Quraysh waa Naafiq waa génn waa Banu Quraysata ànd ak ñoom dégg nga bi nga xamee ne nag léegi dem na bi nga xamee ne léegi xeex ba jot na mooy bésab xandax bi ñëwee ñoom Banu Quraysh ñoom waa Quraysh dégg nga ak Xawasaan ak Xatafaan naafiq yi ak kiitan yi daje nañ ak yahud yi nekk foofu mooy Banu Quraysh dégg nga daje nañ léegi pour dimbalee ñaari pour xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne loolu xew la nag benn waay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñu koy wax Nuhaym ibnu Munsir Nuhaym ibnu Mas'ud bokk Nuhaym ibnu Mas'ud boobu ca gaaya la bokkoon ca giir ak Xatafaan la bokkoon ñi nga xam ne ñoo jokkaloo ak Quraysh moom nag bi ñuy commencé loolu moom ma ngi ci woon waaye ci diggante bi avant xare bi ñëw dafa dugg ci diine l'islam kon fekkee ne bi ñu koy tëral mu daal di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na gaa yi ña ngi koy worte ci moom lañ jëm si moom Nuhaym ibnu Mas'ud moom waxal ko yonent bi ne ko nag ndax léegi soo bëggee bu fekkee da ngay xeex ñoom ma ànd ak yow daal di xeex su fekkee ne nag ngaa bëgg ma tasaare seen mbooloo mi te duñu xeex ban loolu ma def ko yonent bi ne defal loolu moo gën mu daal di ñëw ci yahudi yi moom Nuhaym ibnu Mas'ud ne leen gis ngeen gaa yële waa Quraysh ñoom ay commerce kat lañ boromi bénéfice lañ bénéfice donc la ñuy wër su fekkee ne xeex nañoo yonent bi ba gaañoo ko ñoom dañuy jël seeni xalal daal di dem seenu yoon su fekkee ne yonent bi gaañee na leen dañuy daw ñibbi seen ab dëkk ba leen fii yéen ak yonent bi yéen du ngeen am pexe du ngeen xam lu ngeen def ba leen nangoo xeex mukk lu mooy da ngeen leen a laaj ay garantie ñu jox leen ay nit ci seen kilifa yi ñoom ne duñ daw lu mooy du da ngeen a gaañee Muhammad buñ bañee rek ba leen xeex ak ñoom wax leen loolu daal di dem ca gaaya waa Quraysh daal di ne leen gis ngeen yahudi yi ak naafiq yi liñ dugg boolo liñ xandoo ak yéen nii dugg ci réccu nañ ko dem nañ ca yonent ba ne ko nun kat ñu ci xasoon ba dugg waaye léegi daal réccu nañ ko ba nag ñun dootuñ xeex ak yow su fekkee ne bëgg nga ñu jàppal la ay ponkal ci seen ponkal yi daal di la ko jox nga rey leen ñu def ko dégg nga li wax de daal di leen wax loolu suñ leen laajee ay garantie ay tayle ba leen jox dara bañ leen daal di wax waa Quraysh loolu keroog bésab xare ba gaa yi ñëw dégg nga aljuma ci guddi gaa yi ñëw ñu xeewu samedi waa Banu Quraysh te yahud yi daal di dem ci ñoom daal di leen nun nag dun yéen boromi bénéfice doon ngeen duñ xeex lu mooy du da ngeen noo jox ay garantie ñoo si seen kilifa yi ne du ngeen daw ñu tëye leen ngeen wax ne du ngeen daw lu mooy du dañoo gàñu yonent bi ñoom ñu ne duñ leen jox dara ñu ne ñoom it ñu ne bu ngeen joxul kon xeexun dégg nga waa Quraysh dem fale ne Nuhaym mu wax na dëgg yahud yi dem toog fale ne Nuhaym mu wax na dëgg ñu tas yàlla dugal seen xareb laxsaab la yàlla dugal ci seen xol yi ay ragal ñu daal di daw comme ni ko yàlla nettalee ci suratul Ahzab dégg nga de naafiq yooya nag ñoom ñoo leen bor ba dugal leen ci wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax ñu nangu ñu d'accord xeex ak yonent bi naafiq yeneen ci dugal te ñoom ñoo fasalante woon ak yonent bi kóllëre ne yonent bi ne du xeex ak ñoom ñoom duñu xeex ak moom waxtu wu yonent bi xama jafe-jafe wala ku mu war a wutal sàkkal diye mu ñëw ci ñoom ñu dimbale ko ñoom it xamee ko ñu war a sàkkal diye wala ñu am ci jafe-jafe ñu ñëw ci yonent bi mu dimbale leen ñu nekk kóllëre ci biir Medina ba kenn def morom dara loolu lañ nekkoon naafiq yi génnee leen ci loola bañ nangoo song yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga di mu ne wat ma annoo dal nañ ñoom Banu Quraysata bi qawlil ahsaabi ci waxi kuréel ya ixwaanu mu seen mbokk yi ne inna naa naka ñun lakum ne leen awliya way méngoo lañ waa Quraysh ñoom ñoo wax ne ñun di way méngoo yéen lañ te danañ dimbalanteeg yéen ba gàñe yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dal ca wax jooja dal di ko gëm ba firi kóllëre ci njiital Kaab ibnu Lasaf moo doon seen njiit ñoom yahudi Banu Quraysata dal di dugg ca loola Banu Nadir bokkuñ ci woon de Banu Qurayza rek ñoo ci bokkoon ci allié boobu waaye Banu Qurayza ti ñoom li firi seen kóllëre gi danaa la ko nettali Banu Qurayza dégg nga Banu Qurayza te moomu nag ànd ak ñooñu bi nga xamee ne léegi daw nañ yonent bi nag yàlla digal ko léegi na walbati ko ci ñoom comme léegi ñoom war nañ ko ba façon yéen a xeex ak ñoom xeex bu xamul waaye peri nañ kóllëre ne yonent bi walbati ko ci ñoom def leen teg ñoom
dégg nga yonent bi daal di ñëw daal di ñëw ci Banu Qurayza daal di ñëw daal di leen dégg nga ña nga mat ñetti junni mu daal di leen wër ndomba wër leen moom ak saaba yam yëpp ñu baare leen lay mat fukki guddi ak juróom dégg nga ba nga xamee ne sonn nañ nag yonent bi daal di ñëw daal di ne daal di ne léegi dañoo bëgg a xatte ñu xattee leen lan lañ war a xattee ci yéen parce que dañoo wax ne soo jàppee ay njar ci xare da nga leen a war a xattee ci xatte yi nangam benn nga rey leen wala nga laaj leen jot wala nga baleen dégg nga ñoom nag ñu ne yonent bi du leen xattee parce que yonent bi xatteem fa diis na seet keneen kooku xattee leen yonent bi ne ku ngeen tànn ñu ne ñu ngi tànn Saadu ibnu Muaz ibnu Muaz kon moom ku baaxaloon te ci waa Awsa la bokk dafa nekkoon koo xam ne dafa dëkkaale woon waa ka Awsa bokkut ci waa Awsa waaye waa Awsa giir Awsa ñoo ko fatoon moom bi mu ñëwee Medina bañ xéegal xaale ko ci askan googu ñu ne Saadu Muaz moo leen ibnu Muaz moo leen di kii moo leen di xattee fekk Saadu it xeeb Uhud dañ ko jamoon ba mu gaañu bu tar mu daal di waxoon ne yàlla su fekkee ne yonent bi am na xare bu des ba mu war a xare xati yan nag ma wéral ma ànd ak ma bokk ci koy xare fekkee ay xareem jeex na sama jam bi yan na bu mu wét ma dee ci ndax ma dee ci sayid dégg nga moom noonu la ñaanoon bi mu ñaanee loolu tànk ba daal di huññi ama léegi comme keroog Uhud daanaka ba Uhud passé daanaka xeexaatun xare bu kii tànkam ba daal di huññi nag bi mu waxee loolu ñu daal di ko xoolo andi ko biñ ko andee nag mu ñëw ci ñoom nag leen jàpp mën na juróom-ñaar téeméer ñi ne juróom benn téeméer sax du daal di ne nan rey seen góor ñëpp jël seen xalal yi seddoo ko jël seen doom yi def leen ay jaam sax du wàccee ci ñoom àttee boobu ñu daal di leen gasal ak kamb gu xóot ñoom seen góor ñëpp dugal leen ci biir yeneen ta ba xebal Seydina Xaliil na dagg seen bopp yi ñoom ñëpp ñu def leen noonu ñoom Banu Qurayza dégg nga de Kaab ibnu Lasrab nag moom ku sonaloon yonent bi la moom mooy seen njiit moom ak reyam moom yonent bi fa toog benn bés daal dina ku may musal ci Kaab fa toog benn bés di jàmbat bay man ku may musal ci Kaab musal leen ma ci Kaab benn waaye bu ñuy wax ibnu Masam la bu jóg ne man maa lay musal ci Kaab dégg nga mu ne ko non mu ne ko nag waaye nag balaa ma la cee musal da nga ma may ma fen bu ma demee mu wax loo xam ne du noonu daal mu yonent bi ne may laa ko bi mu demee ci Kaab ne ko damaa bëgg nga lebal ma mu ne looy lebati waa ji daal di ko ñun suñu waa nu ma sama ne ko ñun suñu waa ji rek suñu waa ji mu ngi ñuy laaj rek ci laaj rek ñu dëkk bés bu set mu ne lu joxe leen nangam andi leen nangam te ñun loolu mënuñ ko xas nañ fa dugg mënuñ ko mu ne waxoon naa leen ko Kaam ne waxoon naa la ko xam nga ne kooku ay mbiram du sotti ba xi leen ko mu ne waaye lebal ma rek mu daal di ne man ke du ma la lebal lu mooy da nga maa jox tayle mu ne man maa xam la ma la tayle man maa xam dara mu ne ko kon nga tayle ma sa jabar ji Kaab wax ko loolu mu ne jabar yow ka la tayle jabaram ak li nga rafete ka la tayle jabaram ñàkk ko dootu ko jotati de dégg nga man dal mu ne ko man dal xaw ma dara lu may sama jaasi ji daal mën naa la koo tayle mu ne ko waaw jaasi ji baaxal mu ne bu guddee dinaa la ko andil bay bu guddee ba ñëpp a tëdd mu daal di gaddu mu jël jaasi ji daal di ko gaddu ñëw ba ci bunta bi daal di fëgg bunta bi ne koŋ-koŋ mu ne Kaab mu ne koo kàlla mu ne man la ibnu Maslam bi mu fëggee jabar ji daal di téye ci loxo bi ne ko bul jóg mu ne kooku fa maa joxoon ak jaasi ne naa ko fa maa waxoon dana ma tayle jaasim rek moom la andi mu daal di ne bul jóg parce que jabar ji ab buxaaba la woon ab gisaane la woon fa daa seet mu ne bi mu fëggee jabar ji ne ko bi mu fëggee bunta bi maa dégg deret tuuru loolu la ko jabar ji wax bul jóg bi mu fëggee bunta bi maa dégg deret tuuru mu ne déedéet du dara rek jóg mu ne bi mu ñëwee rek ba Kaab jógee Kaab daal di ne du dara Kaab jóg ñëw rek mu daal di ko fëgg jaasi ji daal di ci dagga bopp bi néeg bi nag mu ne néegam étage la woon Kaab nag ni waa ji ni mu ko reyee ni mu tiitee fàtte ne fan la escalier yi nekkoon mu daal di tëb daanu bi mu daanoo moom itam tànkam ba daal di damm waaye muy wat bopp bi di watatu ñëw ba ci yonent bi ne ko bopp Kaab baa ngi nii waaye sama tànk damm na yonent bi daal di tàllal tànk bi daal di ko raay mu daal di wét mel ni melo noonu la jëflanteeg Banu Qurayza Banu Nadir nag ñoom itam la taw yonent bi xeex ak ñoom Banu Nadir moom benn bés daa am ku ñu rey ku rayoon benn waay ci beneen xabila dégg nga
te fekk julli la xam naa rey njuumte la ñu du ko sàkkal diye yonent bi xamul lu mu ko joxalee diye te waxoon naa yahud yi loolu mu dem ci yahud yi pour ñu dimbalee ko ñu wutal waa ji lu mu ko duyee ba yonent bi ñëwee di wax ak toog di xaar pour ñu sàkkal ko diye jooju ñu daal di wax daal di jëwlante ci suuf daal di ne machine a vol bi tiim boppam bi na am xéeg ci kaw rek daal di ko wasee dóor ko ci boppam bi rek mu dee ñu noppal ci awaayam Jibril daal di ko wax yonent bi daal di jóg ñibbi saaba yi ma àndagoon ak yonent bi waxu leen dara fa jóg rek daal di dem bi saaba yi ñëwee nag buñ toog ba sonn nag xaar ko gisuñ ko ñu daal di ñëw bu ñëwee yonent bi wax leen ni mu demee dégg nga moom itam ci sababu soosu la ko yàlla digalee wax ne na xeex ak ñoom na xeex ak Banu Nadir dégg nga xeex ak Banu Nadir moom itam baaraas na leen wër na leen ndomba baaraas leen fukki fan ak juróom gannaaw ga nag yàlla digal ci seen xol yi ak ragal mu jóge nag ñu commencé ñoom it di rappal seen néeg yi yuxribuuna buyuutahum bi aydihim wa bi aydil mu'miniin di rappal seen néeg yi mooy lépp lu ca nekkoon ci ay bagages rek ñu commencé di koy dindi jullit ñi it di commencé di ko toj comme ña ngi dindi ci biir jullit ñi di commencé toj ci biti dégg nga gannaaw ga nag yonent bi daal di xattee ci ñoom ne leen li ma xattee ci yoon moom mooy du ngeen génnee dara ci dëkk bi lu mooy ku nekk daal may naa ko safab lu tel ni safab gëlam ci xal mu yóbbuwaale ko ci bagaasam leneen li ci des du ngeen ko jël te kenn ci yéen du ngëb ak ngànnaay yonent bi daal di leen dàq daal di leen ñu dem Xaybar bi nekkee Xaybar ñu nekk fa ay fan yonent bi daal di leen dàqaat ñu dem Saam bi ñu demee Saam nag nekk ci ñoo ngi toll woon ci luy mat juróom-ñaar téeméeri ki sa fi gëlam daal mën na ko daal dégg nga ñu daal di nekk Saam bi nekkee Saam ba ci jamono ba ci xilaaf ak Seydina Umar bàyyi na ñoo desihaat Xaybar ne ñoom yonent bi fii la waxoon ne leen yonent bi fii la waxoon ne nañ fi dëkk waaye waxu leen woon nañ dem Saam dégg nga de ñu del Seydina Umar daal di ne ala lu koy tegtale ñu daal di génnee benn leetar ne yonent bi moo ko bind ci loxol Marwan ibnu Hakam Seydina Umar daal di ne yéen keroog bi ñuy xeex ak yéen dégg nga booba fatu makkata xamagut booba defagun xareegun fatu makkata te Marwan jébbaluwut lu mooy keroog fatu makkata kon loola wax jooju mënta nekk Seydina Umar daqal leen ñu dellu Saam bàyyi nee na Saam nag moom fa la leen di safara yi fekk yóbbu leen safara ñoom yawut yéeg nga wax bi loolu la xisay bi demee ci diggante Banu Quraysata ak Banu Nadir seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de mu ne xaala foohum génn noog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xaala foohum wute xaala foohum génn ñoog ñoom maanaam Quraysa ak seen ak ñi naan dëggoon ak génn nag yahud yi wa xaala foohum ñu wute ak moom ñoom seen ngéñ la mataluñ ko walam adri xaw ma nag wala bu disi ne walam adri xaw ma limaasa ala lan moo tax te xaala fa daldi wute alhul faw way géñoo ya aslamuhum jébbal nañ leen ñoom yahud yi naafiq yi war giñ leen war naafiq yi jébbal nañ leen li awalil hasi ci njëlbeen ak pakka ba aslamuhum jébbal nañ leen li awalil hasi ci njëlbeen ak pakka ba laa mihaadum des seen dëhal sadiqum di aji dëggu wala ilaahu des seen ngéñ di aji dëggu jébbal nañ leen ci njëlbeen ak panga ba njëlbeen ak dégg nga panga ba mooy fan am nga ñaar dégg nga panga yi ñaar la panga ak dekki gi ak panga ak xattee gi njëlbeen ak panga bi nag fan la mooy fi ñuy xattee jaam yi mooy Saam foofa lañ jëm foofa lañ leen jébbal Saam la ñuy xattee xattee bi nga xam ne yàlla dina ko xattee jaamu yàlla yi bu ñëpp a dekkee balaa ñuy dem fenn Saam lañ koy defee foofu mooy awalil asr moom yàlla tudd na ko ci alquran dégg nga wala si axraja lasina kafaru min alil kitab min diyarihim li awalil asr ca soor toise dégg nga mu ne jébbal nañ leen ci njël benn panga mooy dàq nañ leen ñu jëm Saam so li awalil asr laam yaadum des seen dël ba sadiqu daaji dëgg wala ilaahu jaage den ngéng sakkana dëkk na ar ruux bu ragal ga wal xaraaba ak ràpp ga xulooban ci xol waaye nag wa bu yootan ak ay néeg minhum ci ñoom naxaaxaa tàggee na ko aljalaawu laxas ga dégg nga de waa Banu Nadir waa Banu Quraysata ñoom ak ragal dëkk na ci seen xol yi gannaaw bi ñu waree yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog yonent bi di leen xeex waa Banu Nadir bi ñu waree yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla rappal na seen xol yi waaye rappal na itam seen néeg yi
dégg nga de ba léegi ñu dàqaleen dëkkatuñ Medina waddal nañ war fa ko atam ci wad ma annoo ji njëkk ji waddal nañ bi yawmil axsaab bi ci bésab laxsaab mooy xareb xàndax rek isaqati ba mu jengee al absaaru bët ya fiim ci ñoom wa dallati daldi réer al araaw gis-gis yi te bésab laxsaab de bi gaa yi waxee ne dañ jokk yoom dal nañ waaye mujj gi nag ñoom ñëpp seen i gis-gis ak seen i xalaat xuutee na bañ tasaaroo daal di daw wa taxaddaw jalgati nañ ila nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xudoo dan ay dëxal yi leen yonente bi daytaloon ne nañ ni sart yi nañ ci jaar ba kenn war sa morom jalgati nañ kaana nekk na nag fiyaa ci jalgati ji alayhim ci ñoom dégg nga alhadwaawu noonoo ga dégg nga de noonoo gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko waral mooy sababu si nga xam ne jalgati nañ frontière yi yonente bi tegaloon wa naat hum teree na leen moom yonente bi waaye wamantaa daytaluwul xan wu ca tere ga xaw mun aw nit fa ubida xalageef al umara way diglee ba nuwaaw ak way tere bi ñuy waaj a war yonente bi teree na leen ne bay leen li ngeen di def ba leen war ñu daal di fetteerlu daal di mu ne nag yàlla xalak na ñi doon digalee ne nañ war yonente bi ak ñi leen doon teree ne bañ leen war bi mbugal ma ñëwee yàlla ñëpp la boole wa taxaataw joxante nañ fii ahmada ci ahmad yonente bi sallallahu alayhi wasallam munkaral xawli wax ju ñaaw wa nutqul arasilu tudd ak waay bon alxawra wax ju ñaaw la ba mel ni xawra mu ne waxante nag ñoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ju bon keroog bi mu leen baaree ñu ngi seen biir néegee waaye ñu ngay sànni ña ngay joor xal yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ju bon mu ne tudd ak waay bon nag mu ngi ñaaw ba mel ni xawra kullu risin bépp salte yasidoo dana ko dolli alxuluqu jikko assow ji daa ji ñaaw safahan ngir manqué wal millatu ak ngir ma alxaw jaw ma aji jadd sariya ak dégg nga wala nga ne alxaw jaw ma aji dëng dégg nga mu ne seen salte gi yëpp li leen ko yokk mooy seen jikko ju ñaaw ji rek ak seen yoon bu bon win topp mooy weddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam fansuro seet leen nag kay fa kaana naka la nekkee xaqibatul xam mujj gaay wa ma saqa ak li nga xamee ne màngee na ko lil basi neel aji ñaawal ja albasaaw ñaawteef ko seetal nag gaay yooyu doon def ñaawteef ya fan la leen seen ñaawteef yi mujjël seen wax ju bon de seetal fan la leen mujjël wajada fekk na ak sabu ŋàñña ga fii ci yonente bi summat muy tooke walam yadri xamut isil miimu naka miim fii ma waa di baa mu ngi ci béréb bu baax mu ne saaga gën doon saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj na dekk di tooke ci ñoom kanaa xamul ne ñoom miim léegi-léegi xam na arab yoo xam ne dañ koy def ci baa xam na arab yoo xam ne dañ koy def ci place u miim loolu lañ xamutoon seen baa boobu itam dañ ko def ci place u miim mu mujj di tooke ci ñoom seen baag sabbu googu dañ ko def ci place u miim mu mujj di sàmm ci ñoom mu mujj di tooke ci ñoom xam na ci arab ñoo xam ne xeet gu ñuy wax maasana la yaakaar naa dégg nga de ala benn luxatu maasana buñ bëggee wax maa ismuk baa ismuka la ñuy wax masmuka basmuka la ñuy wax dégg nga wax ñu ne nag ñoom xamuñ ne léeg-léeg miim danay remplacer ba lenn ci béréb ci béréb ci waxil ci luxa bi lenn ci ay arab moo tax mu ne wajada fekk na asab bu ngaññage fii ci yonente bi summan muy tooki wala mu yëdri xamut isil miimu naka miim fi mawaadi ba mu ngi ci béréb ba kaana nekk na min fii ci gémmiñam xarloo ak rayam bi yedday ci ñaari loxom foofu moom fii soo yi fii ci ñaaw ak jëfam ja asabaaw mu ngi mel ni saba mu ne ñoom yahud daal ci seen gémmiñ yi mooy seen wax ju bon jooju seen ray gi ci la nekk seen ñaaw ak jëf ji daal ñu ngi mel ni ñaaw ak jëfi sabaawu ji sabaaw benn buur la woon ca jasiratul arab yaakaar naa ca saba yi dégg nga de moom itam dafa tëggalu woon ab jaaru boo xam ne dafa def poson ci jaaru bi jaaru baaraam fa cee def poson dégg nga waaye dafa ko daan sol ba benn bés nag benn mbokkam bu ñuy wax xuma daldi ko war daldi ko kuudita dégg nga xam na nu mu def ba jàll pale ba te kenn yëgu ko ba mu bëgg a rey jigéen bi pour jël nguur gi mu ñëw ci mu dugg ci biir xaj ci jaasi ji bëgg koo rey mu daldi jël jaaru ba daldi ko seex comme jaaru dafa ko posé ne woon fa amoon poson mu seex ko daldi ne biyadi laa biyadi Umar bu may dee kay damay dee ci sama loxo waaye du loxo Muhammadu moo may rek daldi bon na jaaru ba daldi dee mu ne ñoom nag seen ñaaw ak jëf ji ma ngi mel ni comme ñaaw ak jëf ak sabbaawu ji ak woo wala moom an nax lu ma ngi mel mooy yamba xar suhaa fettam ga yañ lu bu dana bijjal alxat faak dee ila yaa ca moom takkat ba maa loo déddi ko neel tin kaaw ak noona ma ngi mel ni yamba fettam googu nga xam ne dafa koy fette léeg-léeg mu bijjal ko mu jutal ko mu jaarale mu jutal ko mu rey ci boppam te fekk rey googu mu rey boppam sax gud fa noonoo boppam waaye nag léeg-léeg mu fettam gi jutal ko ak dee maanaam loolu muy fette léeg-léeg
mu daldi ko jam boppam léeg-léeg mu dóor ko boppam ci tutam gi mel ni lu koy mel ni luy xasañ bu ko defee comme léeg-léeg dafay faral du tooy léeg-léeg mu dóor ko ci rek affaire ba daldi ci collé te bu ci collé du ko mën a dindil boppam su yàggee rek fay dee parce que dootu mën a naaw mu ne ñoom itam ne ngi seen ñaaw ak jëf jooju noonu la mel dégg nga de waaw léegi mu dem fat fu Makka